asalaamaaleykum yéen ñu baaxoo di suivre seen chaîne bi di informatique facile te ñu indi leen nu may télécharger vidéo ci Facebook facilement. léegi dañuy dem Play Store ñu télécharger application bi télécharger de vidéo pour Facebook man télécharge naa ko pare. léegi dañuy def directement ouvrir pour mu gaaw. léegi bu application bi dikkee dalay laaj sa adresse Facebook, laaj la sa mot de passe nga dugal ko nga tàmbalee di connecté normalement. bu la indilee vidéo nga bëgg koo télécharger da ngay cliquer directement ci kaw vidéo bi mu indi la télécharger nga bës téléchargement. ok léegi mi ngi noonu di télécharger vidéo baa ngi nañ télécharger. ok li leen indi di leen wax mu ngeen abonné ci chaîne bi di informatique facile partager. ok ba beneen yoon.